asalaamaaleykum soxna si nga xam ne mooy laaj ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew ci réewi tubaab yi fu mel ne France te bërëb yi ñuy liggéey ñu leen ci aaye ñuy muuru ndax mën nañoo sol li ñuy wax pirig ndax mën nañ ko sol foofu de man li ma ci njëkk a wax rek mooy pirig moom yi ma wax dëgg yàlla xawma luñ koy def rek dëgg-dëgg waaye nag bu dee ci wàllu jokk karaw wala teg dara ci sa karaw moom wala jokk ci dara loolu borom xam dañ ci am niñ koy séddalee bépp karaw boo xam ne karawu doomu aadama la beneen bu bokkut ak yow boobu dañuy xaraamal nga jokk ko ci sa karawu bopp waaw loolu moo amul wute daa ma ne moo xam karaw googee karawu góor la woon wala karawu jigéen wala karawu ku la xaraam wala karawu sa borom kër lu mën doon rek ñoom dañuy aaye jokk ko ci anam gu mën a doon ndax doomu aadama ak mboolem li aju ci moom teral guñ ko teral tax na duñ bëgg nga jëriñoo ci leneen moom rawatina bu faatoo léppam lu ci jóge ci moom dañ koy suul bu dee karaw wala we wala lu mën a doon bu fekkee li ngay jokkee kawar gi nag du lu bàyyi ko ci doomu aadama loolu dañuy xool bu fekkee lu sobewu la mel na tey karaw gu jóge ci médd wala loo xam ne duñ lekk yàppam te bàyyi ko ci moom ci jamono yam mi dund yooyu yëpp waaw dañ ko jàppe lu xaram bu fekkee ne karaw ga daal lu sobewu la ndax lam jóge médd la wala muy loo xam ne deesul lekk xaraamam deesu ko lekk ngir dafa xaram bu bàyyi ko ci moom te rawatina muy dund kooku moom dafa xaram lañ jàpp dafa xaram maanaam bu fekkee nag karaw gi lu laab la lu bayikowul ci doomu aadama nekk karaw goo xam ni doomu aadama ko liggéey loolu moom moo am ak teqale moom it dañuy wax ne bu fekkee ne am na borom kër moom jigéen ji bu fekkee amul borom kër dafay xaram ci moom bu fekkee am na borom kër nag te borom kër bi digal ko may ko ci ndigal loolu moom dana dagal mu teg ko ci boppam moo tax nag foofu la ñenn borom xam-xam yi wax ne li ñuy wax pirig bu ko borom këram may ndigalul mu jëfandikoo ko teg ko ci boppam dana ko man loolu am na borom xam-xam yu koy wax donte nag ku mel ne imaamu Malik moom ak sunu ngir mi moom fi ñu gën a jëm mooy araamal mboolem li ñuy teg ci bopp rek loolu mooy lu aju ci pirig léegi nag liggéeyu muy beneen mbirit mooy liggéeyu jigéen it ba tey ci lislaam may nañ ko mu mën a génn liggéey ci bu fekkee ne dem na ba aajo woo ko moo xam dafa yitte woo nga xam ne amul kenn ku ko taxawu sëñ na liggéey léeg-léeg sax liggéey bi war ci moom bu dee am na mbir yoo xam ne jigéen kese ko mën liggéey ma ne ñiy faj ay jigéen ñi ñu war a faj ñooñu jigéen na lañ war a faj jàngal sax itam ji nga xam ne ñooy ay jigéen ci dëgg-dëgg moo leen waroon di jàngal ak yu demee noonu yooyu nga xam nag dañ cee aajowoo jigéen moom liggéey ci liggéeyub jigéen war da cee war moom da cee war mu gën liggéey su fekkee nag moom ci boom nag dafa yittewoo te aajowoo te amul ku ko taxaw wala boog lim am doyu ko wala boog borom këram lam am doyut yu demee noonu daal yooyu yëpp ci daje ab liggéeyam moom dara du ca ne loolu nag am na wax yu bare bari ndax am na ay aay yoo xam ne day nuru lu koy weddi waaye lu mel ne waqar na fi buyootikunna ci alxuraan waaye loolu borom xam yi wax nañ ne loolu ci soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la wàcc am na ñi loolu war nay wax waaye am na benn xadis bu imam Buxaari wax ne sunu borom tabaraka wa taala may na jigéen ñi ñu génn dox seen yitte googu nag inna allaha adina lakunna an taxrujna li qadaai xawaajikunna loolu yonent bi moo ko wax alayhi salaatu wasalaam qadaai xawaajikunna nag loolu amma la maanaam lu man tënkuñu ko daal wax la jox na tënkuñu ko man ngeen a génn dox seen yitte yi nag lu mën a doon rek moo tax ca cosaan jigéen daana génn di sàkku xam-xam daana génn itam ci jamono yonent bi di liggéey loolu lu am la gis nañ soxna Asma bintu Abi Bakar yonent bi gis na ko mu yanu ay xoox wala boog lu mu doon bëgg a jox ak juram wala boog gileemam
yonent bi yërëm ko ci diisaayu lim yanu ba togg ko ci waruwaay wi mu yoroon waaye taxul mu aaye ko liggéey boobee ak yeneen mbir yoo xam ne tax na borom xam ne liggéey moom jigéen moom mën na liggéey waaw léeg-léeg sax mu war ci moom waaw kon lu mel ne aay yi wax waqarna fii buyutikunna wala tabarrajna loolu ñàkk génn gi dafa ànd ak nag bañ di sol colin gu bon ak yu deme noonu te loolu it soxna yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la ñoom lañ doon wax lu yaa nisa annabi lastunna ka ahadi min annisa in ittaqaytunna foofu la wax ja tàmbale waaw mi ngoog kon moo tax jigéen daal ci lislaam mën na génn dem ci jàkk sax mën na ko mën na liggéey mën na génn aji pare na yu muy génn def léegi nag bu jigéen génnee nag ndax ba dem ba war a liggéey ba fa muy liggéey bu fekkee dañ ko aaye muuru rawatina muy réewum tubaab moo xam ne yow amoo doole daal nga xam ne yow danga loru loolu it beneen atte moo ñëw mooy mbirum muuru ci boobu muuru moom li wér mooy lislaam a ko digle lislaam moo digle muraay waaw suñ bontoor maanaam ci alxuraan am na ay yu koy tegtale wala yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna